Euh, salaamaaleykum wa rahmatullah mbokku ahlul hadis maa ngi leen di ziyaara bu baax di nuyu ñi ma fekk ci bunt bi ñoom sëñ maam Cheikh Mbacke ñoom Mourid Gadiaga ak Cheikh Mohamed Thioye ak ñi nekk ci groupe bi yëpp. Bon, déglu naa vidéo bi seetaan naa ko déglu naa aussi li ci sëñ maam Cheikh wax en lil asafi shadid déglu naa li yenn mbokk yi wax waaye lil asaf man problème bi xëy na ni ma koy xoolee dina wuutee ak ñi ko ñeen nañu xoolee di léegi dinaa xaw a dëppoog sëñ maam Cheikh ci benn côté bi yàgg naa di ko wax yaakaar naa ci sama conférence Darou Mouhty bi sax junj naa fa lu mel noonu que ne nañ bàyyi di ut ay bouc émissaire mooy boo demee ba jaaxle yaa ngi téye patate bu chaude patate bu tàng ci sa loxo léegi nga koy jéem a sànni kenn comme ni olof yi di wax naan bu sikkim ku sa sikkim lakk da ngay bëgg morom. jullit ñi dafa am benn problème bu ñu topp mooy wàllu kibru dafa nekk ci ñun kibru bi nag du par force ñuy déggee ko dans le sens que da ngaa jàpp ne yaa gën a rafet déedéet maanaam kibru xasiis la duggee ci ñun gëmloo bi ñu gëmloo ne ñun dañoo set wecc lépp lu ñuul ci suñu soow bi rek dañ ko cee dugal waaye duur na ñun ñoo ko ci dugal suñ noon ñee ko ci dugal loolu bokk na ci mashakil yi nga xamante ne moom moo tax l'islam nekk ci impasse bi mu nekk tey je pèse bien mes mots jullit ñi tey am na ñoo xam ne jàpp nañ ne ci seen zihn ci seen xel jàpp nañ ne ñoom amuñ benn problème lépp lu leen dal ci musiba rek américain yi la wala Israël wala yahudi yi wala nasaraan yi wala waaye ñoom moom déedéet amuñ problème te loolu njuumte la alxuraan waxul loolu alxuraan daf ñoo wax ne maa asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum maa asaabaka min xasanatin fa min allah wa maa asaabaka min sayiatin fa min nafsik et pourquoi du ñuy jéem a def suñ autocritique tey buñ demee ba gis benn waay buy woowee boppam jullit mën a taxaw ci télé bu mel ni France 24 di wax ne sàngara dagan na waa mais commencé wul ko dellul ci xarnu ñetteel ba lan la waaja waxoon ci waykat ba ne da'ul masajida lil ubbaadi ya'buduha siiru bina naxwal xummaari yasxiina maa qaala rabbuka waylun lil musallina bal qaala maa qaala rabbuka waylun lil ula sakiru bal qaala rabbuka waylun lil musallina mu ne moom seet na alxuraan te lii ñu ngi ko bind ci téere yi seen téere yi ñuy tuddee téere taarix ak téere aqida ñu ngi ko ci bind mu ne moom seet na alxuraan ba alxuraan daj waaye gisut fu yàlla wax ne waylun lil ula sakiru mbugal ñeel nañuy màndi déedéet moom li mu gis mooy yàlla wax na ne waylun lil musallin allazina hum fi salaatihim saahuun waaye nag moom dafa dagg wax ji waa léegi bu fekkee ne ubbi nañ buntu jël nusuus yi ala zawahiriha bu yàlla ne tajri bi ayunina ñu ne yàlla dafa am bët bu yàlla ne maa xalaqtu bi yadayya ñu ne dafa am loxo bu yàlla ne alal arshi istawa ñu ne dafa toog teglante ay tànkam bu yàlla ne hatta yada rahmanu qadamahu ñu ne daf tànk la am comme kii ainsi de suite mais kon kay buñ demee ba foofu buñ tere kooku tamit ñëw wala ay nit ñëw tey ne ñoom gisuñ fu yàlla xaraamalee sàngara te am nañ ci dalil seen dalil mooy ñoom dañoo wax ne am nañ ci dalil bu ma ko waxee waxuma ne seen dalil bi dafa wér waaye ñoom am nañ luñ sukkandikoo seen dalil mooy dañoo wax ne gisuñ fu yàlla waxee ne xaraam gis nañ daal ne maytu leen ko bokkut ak xaraam na comme ni ko kenn ci mbokk yi bindee sànq borom numéro Amérique boobu xaw ma kan la maytu leen ko waaye waxul ne xaraam la waaw mais bu fekkee yow ci xaqullahi tabaraka wa taala tu te permets ngay jël zawahirul nusuus yi bay tajsim yàlla di ko tashbih bu fekkee ci xaq sa moromi jullit yi tu te permets ngay jël zawahirul nusuus yi ba di ci takfir yenn jullit ñi di ci tur seen deret mais bul tere tamit benn waay bu bànneexu ba kanam jàpp seytaane jàpp zimaamam mu ñëw moom tamit jël zahiru nas bi ne yàlla xaraamalul sàngara lii mooy problème bi fii la ñuy yóbbu fii la ñuy teeree ji te billahi wallahi tallahi y a des choses plus graves que ça buñ ci jógut danañ yegg foo xam ne ñëpp danañ dar seen gémmiñ xawma dara jànguma dara mais billahi wallahi tallahi li nekk ci téere yi boo ko gisee di nga xam ne fi mu toll nii ñi fiy nekk di wax nii dañoo xamagul danger bi ñuy gete moo tax
barki Dembo Ndiaye wax naa ko ci Touba TV dañoo am ñoo xam ne dañ leen a formé ñi pénétrer l'islam bu dee xadis ngay jéem a tashadduqee di wane ne da nga kaa jàng ñoo la gën a mën a istinbaat ci xadis téeméeri million ngi yoon bu dee lugal arabiya la dañ koo naan toog ci bu ñuy wax da ngay foog ne nu mu tëddee Furasdaq mooy wax wala Ibnu Bura wala Sibawayhi bu dee xadis la bu ñu waxee nga fàtte Ibnu Hajar te yu mel nii la ñuy dugal ci l'islam léegi nag ñun ñu toog suñ téere yi déedéet buñ ko laal léegi nangam yéen nangam boo laalee Ibnu Taymiya ñu jug boo laalee diw ñu jug boo laalee Ahmad ibnu Hanbal ñu ne la déedéet salaf te problème baa ngi ci suñu téere yi problème baa ngi ci man gis naa xadis bu ñu wax ne Seydina Ali daf daan naan sàngara ñu ngi ko bind ci téere xadis yi te nee nañ wér na Seydina Ali bu naanee sàngara fu mu ko jàngee ci kanamu yonentu la yaroo ci biir néeg yonentu la daan fanaan yonentu jël soxna moo ko tàqale lal bi mu daan fanaan ak yonentu kon bu naanee sàngara fu mu ko jàngee kan moo ko jàngal waaye bind nañ ko ci téere ak lu gën a garaaw yi yoo xam ne du ma ko wax kon yenn polémique yi dëgg la ñu ngi koy naqarul yàlla nañu yàlla musal ci sàngara ak lépp lu ko jege yàlla nañu yàlla musal ci lépp lu yàlla xaraamal yonent ba xaraamal ko waaye daal li may wax mooy kuy mën a jël koo xam ne il se permet di jël zawahirul nusuus yi di tajsim yàlla ak tashbih ak di jël zawahirul nusuus yi di ci takfir ay moromi jullitam buum tere aussi ñii orientaliste yi jël zawahirul nusuus yi daganal ci sàngara haza bi haza maa ngi jégalu bu baax